Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki aduna bi mbokki julit ni wax bu am solo mu ngi ni ben dof wax ko ñepp war ci bayyi xel ñepp war ci tire leçon ñepp war bayyi xel dofi ak borom yere yu tilimi ndax bari na message yo xamne suñ borom mu ngi koy yonni jaamam ñi muy joggé ci nit yalla yi nga xamné dañ leen di tuddé ndof ñuy sol yéré yu tilim ngir aduna safru leen dara mbokk yi ben ndof mu ngi ni wax lu doy war lu mata bayyi xel ñepp war ko déglu wax lo xamné bu ko ñepp bayyi xel ñepp da nañu jekk ben imam mu ngi ni dafa yéx tardé ci bisu juma nit ñi tok ci juma ji diko xaar mu tardé heure bi mu doon ñew jot gisunu ko ñu jéké jéki rek ben dof ñew ek ci kaw minbar bi daldi khutba nit ñi ne len alhamdulillahi allati khalaqakum min ithnain man de ma ngi sante yalla mi nga xamne lu nit ñi bari ñaari nit ci la leen yalla sakke muy suñu mam adama ak suñu mam hawa wa qasamakum qismayni mu xajale daraje yi ñaari xaj ñi amuñ ñi am yi mu xaj ko ñaar ñi am ñi amuñu faja'ala minkum aghniya'a litashkuru mune amna ci ño xamne ci yeen yalla jox na len alal deug waye dañu wara sante yalla ci alal jim len jox di ci jox ñeñu wara jox waja'ala minkum fuqara'a litasbiru yeen ñi nga xamne yalla dogal na tuti ngeen am wala amulen dara yalla mo len ko natto di set da ngeen muñ wala du ngeen muñ waye man mi di wax ak yeen ngeen di ma tuddé dof gis naane fala ghaniyakum shukrun gis naane yeen ñi yalla joxe alal ak doole santu len yalla ndax yalla bu la joxe doole dang ko wara jariño ci lu neex yalla waye waro ko jariño ci lu neexul yalla mu wax itam ne yeen ñi am alal itam gis naane santu len yalla ndax yene ngi denc te nit ñangi xif dof bay wax dof bi waxat ci khutbam bi ne wala faqirakum sabrun waye yentam yen ñi nga xamne amulen wala li ngeen am bari wul muñu len yene ngi jambatu rek te yalla bugul jambatu dof bay wax de mu wax itam ne wala kabirakum yanha anil munkar gis na ne yen kilifa yi téré tulen lu yalla téré té lolou musiba la indi mune len yene ngi ni ma jakarlo ak yeen dof bay wax de wa qulubukum mamlu'atun bil hiqdi wal karahiya yene ngi ni tok ci juma ji ku ci nek yaangi dendak sa morom waye kenn ku ci nek bañ nga sa morom bañel go xamne buñ ko teeron nga rendiko kenn ku ci nek soxor nga soxor go xamne bo sañon sa morom mi nga takko lol ci juma ji lum am mu yaq wala du am dara lol fu ngeen ko tek dof bi mer banelen la'anakumullahu jami'an yalna yalla toroxal len yeen ñi tok ci juma ji munelen qumu ila salati acha khutba gi jeexna joglen ñu julli ayyuhal munafiquna yeen ñi tok fi melni ay nafiq ngeen du wulen ay julit de ndax julit day yene moromu julitam lu bax julit day rafetal deru mbokam waye yen ñi sañse ci bisu aljuma bi lal parfum tok jublu penku tie seni kurus ak seni alquran dof bay wax de jublu penku genn yene ngi julli juma tekku ci xol sa bop xamne man mi sama xol baxul yene wu ma nit ki lu bax dama soxor suñ mako teurelon ma rendiko tane ay julin ngeen dof mi ne len yeen jog len ñu julli waye ay nafiq ngeen nak deug deug
mbokk yi ngeen bal ma ak du samay kaddu kaddu yi dof bi doon jité julik juma la li la khutba ci askan wi ñepp war ci tirer leçon ngeen bal ñu ak yalla ñu yalla defal deg ak top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu